teni nga xane fo djel fo ñaar be touté rek no hol janvier au 2024 fog serlo fo gambe fa senik mo tafu bal naqit kay ndif na zik fm 89.7 mbanu yare jam tokum gid marog julli no tolo te du halay salatu wassalam gid ma fab fayay jega mo dayo mak da ko xet fo nun men ne imerk no tening fu fadna 22h30 dam 0h no emission kam basil ñu yonaten fonde bando nga sinik aliou badara dien fo mbay kalom mo yal kalom da ko hir wat wala na fop jam kilifa dine kilifa da fo kilifa ciosanka xedan roga min na den pam in da itam wi adox na roga wasana den pakkat den to wana den na belam bela bubula arjanna da itam basil na dan xaj na roga laqaden buma yaqafa derna wano changarukan def no hopital mit no pinka fedan rogo yala safara kam naga wambin nomad fedan roga gaynak bodonum tuwit kam basilne la faw itam nemeran malaita wet ki mete danga bis na gila sax fedan roga bet xabuntu xiwal den bodonum tuwit kam basilne mukina wagna fot itam ref no ndiax da tan bit chono fedan rogo yal o mado pax afokata safara fop joko ndala pax o fog serer mukina wagna fot o mbaxtu ngek bandonga sinik aliou badara dien fo mbay kalom angir wang ngada nang itam o yeng jam filek nu andaye koy mi fote na reva do di ngom fo ngoda ko xajin fo ñu xrolé ngi rox fog serer tawé na xaj tay fa zik fm 89.7 ci sogondo ko no kirin ne ya 0 euro fat ka fe la nga rogo yalla kalom bay yal kalom juuf nu yare jam nu yare jam aliou ma xey jabang nu kirin ne ma xey tam hirwang magabet kay tam hirwe na ne waxtu fekke way nan gilwayin ngir wa kino kino gonu fo si bangolum magay nit kay tam giru kelifa di nek kelifa adake don na sa tefe sakwara den nyan nyan na den roga wasa den bamirin ngir way tam kelifa kino na meke de media isim na den nyan na dinam roga wasa den bamirin projet kino na bamir roga sot an fop ina sim na tam be mbugit na chalke o kino kin isim nang no gonu fo si bangolof magay inte carte tam simin wi anay waxtu feke ada tantu ñana itam dabat fa jam ñana itam wi nambat gari dambatit fa jam wi anay itam jir ten topu den da nofno pinke bala hopital ke roga itam awud na den wi anay na tuten dam den bu da nofno bayno mag roga soten maga atak den do basil ne wi anay din adu itam roga jegal den wasa den pakka den wi nit na bonum bitim rew andanik ma tole den ya sam da rakidma tok ngotit kama tofta kana malka den aliou tening in the 8 janvier 2024 mais kay tam nazik fm dakar 89.7 émission comme basil alors tam kay tam chaque lundi journal 22h faka nga journal français bo 1008 indo fi tam na ibul immeuble abdou fatah mbake studio elage mansour mbay aliou bugu na tam rok kam émission ne ñega serveur vocal au composé na 88 628 89 90 boss 1 Mbala au composé 88 628 28 28 boss 1. Aliou isim na fop o kino kin rek isim nang no gono fosi bangolo mu kina wagna fot isim nang ngaje lek isim na fop Yoka njala pa mbay kalom jufo yal kalom ala yan ko num tu ngir wa fog serer fop bago mbadi no ba ko len 88 628 90 88 628 28 28 88 628 28 28 22h28 ngirnya xassam fo ko rek jour do ten rek bu oh my god anna lola anna
fanyit ke ya khasam fo ya almines o te o khe o do lwanira wallahi ki o ma si ke fem yene sa yo jek dom tim tan fo belayel natima no guna timai anna lola anna lola no guna lola adam adam matola khale kam minne imara mago mo yo mo san gentane Bajur kele mo fito munya Anna lola Anna lola no guna lola Sik FM Kale kam minne Imarambago mo yo mo sangentane Bajur kele mo fito munya yan gara mo fi munya se Kan bu ko jalla bo wen minne mono wanga gi fodan bo jekalay minu ayo da rewen minne ga gemfia no yo yala no gugela se minwe da mangana to la khaleta fel jeke ke da mangana to la khaleta fel gugi moti waya dan like na ndong na no ma sa gor no ngel no yu bayu Hadika magi malog Ogor binta teningaringa hakesa Anna lola Anna lola Nyoguna lola Adem adem matola Kale kamine Imbaro mago mojo Musangentane Bayur kele Mofito munya Anna lola Anna lola Nimi balola wanwanga gi fodan bo jekalay minu ayo da rewen minne ga gemfia no yo yala no gugela se minwe da mangana to la khaleta fel jeke ke da mangana to la khaleta fel gugi mo te waya gan like na ndong na no ma sa gor no ngel no yu bayu sik fem dakar Hadika magi malog Ogor binta teninga ringa hakesa Anna lola Anna lola Nyoguna lola Adem adem matola Kale kamine Imbaro mago mojo Musangentane Bajur kele Mofito munya Anna lola Sik FM Adoman tonu digil alayan amangana tola khaleta fel o
ten dogu jen kata goman nda kota lohum bugi moti wayangan like nan doga ten betombet awida ka fel na semirwa asada kinoha ya ma anda ka hotu nambin fapum faya abisi din nambin nokorum daga e waxtu fa wi net ana no yo yala di no xaref no cialel ka semir me dama ngana to waxtu fa mbin nambono ka itam bondi ka xama dan cialel ka bugi moti waya warna wago felana to la xum no ma sa gol no ngel wago bisit semiru mata itam xefi an da xejna rogala san semir wa andona ye da ke par no semir taxta lola do mum ya ma sañ angan xane semir wa ndamin neno piyo fuden nda koy xej na saxte naga gan lay ke nandok ndax no ma sa gol no ngel na yu gay ref ka do muna awar ref itam dum no te waxu tawak na ref ndigilo koy xej na rew way in wa ngandolo gandolor tikana fel na den roga sede an da itam rew way roga ande ñal na dembut nikel mbin no kor den wo def na sa dakina xawa mbi an wo def na appeland aba mbi an ba ko mbexey bandi ma pa da itam da yin semir wa wo cekalay min ayo da rewen min da it lek lek yo be ngeta fo semir wa mbugna o semir o jawanga te ka xagn mbit fele wala bele wala ko wagn depense ne be sa ciodo nga bugi mo te waya gan like nandok ndax no ma sa gol no waga yo be mbi a te day na o semir tara fo ha xagn na mbin fap aso bi dong waro damin neno bi yof yam itam basil na saxona ami mi xana su tox mbi ndofa det no mbin no lakas woné ke dam tono bi no kin roga andaye at yof xatew andalo ka ngandam tel nag fel kirang yak det ten no xoxof minne mono toy tam motiri motiri mi yege yeg yeg no ka jolna ayo bi law minne nga gem fiya no yo yala no semir yok wa mbaro basten yi papa bi yo ngoro nga itam xay fa din na o tew kam bindum are fi yal mbinduma dol nan aje gitam no leng leng kata anda ke fogu mandona o tem da xej na ñako sa de riri mum wala afanya o pogo fu xanin tax ta ngayin fogum toko tem podo modom dandoni walay fa mbar ju tokum no faxer tokum monte ware saxit nag wen minne mono won wa dawha ya kar so ma jeggu bo jekala ko kalay anona ayo da re akhol angan itame agara nga sa dakh nag jegge no wo xanu fudin fogu ma tor khat wala fogu fa tor khatan digala kas na ta saxti kogu ya itam ino gorwa baro sa dakino kha digilo koy serer kamero la yaaye dom tigi jega nga lek lek pop ga yu fa nga jong tayok fofo gof me ha a serer la yun xefim falay serer da jabim sa xola ga itam jam ka jega wa andone dom dom no ñew adna morna da ñew na fo te na xef ko nga ya abadan daiman bo jekalay min ayo dare wi na way do manga da juf anga jong fo fo gof wi na way do manga mu o xona da ngona ma fo wo itam fop mbage mbod bay kalom bugi mo te waya gan lay gate wo xanyo wa re fo ndo gu jena layan taref koy ka ñaker na no societe fe da itam fogum ino gorwa imo jegta allah sa pax juf wa dalu ndigil da adna mom kol ki la nga to xam na yo xam jam bin fop agarit mi taso idna am ya nga ne wa ne wajurum
oh anna itam te da sop ido af in itam comme be mo xane ten gawn attaquin agil gin o kino kino te ganga yalo fa place of rek ya ma na jeg ma inda ko yino ne ga aga mom e atola kendi ki mom ma ya ten ayo na mayu kino kin koy wa gala iten no kote kote no te woxe kote no semirwe kote itam no gorwe ya mo koror wanga o kor mat dolna ka jegi tam ka onay wara fi den part de responsable rewanga itam yaay fe o semro hoten garu to ko garna it fata ande yaay hajum yaay fe tahaj dama garanga fi na yaay o xole itam jabo fi no bi jamo ñoy parce que ko itam e adola mo itam gambia ten do fiye wa ga o koy parce que wa ga xoto te wuxay gilgin ta dol wit to itam na chemre mala wajur ke ma nyakunda korten ken hop ka ta galankor encore parce que to ko garanga wo veru na ko roxe buga nda wajur ke bugue pour itam da bug parce que kin pour ta fagn fa ka bu khair khana ci jafign ken hop itam ka ta ten ka ne ka ta difficulté mais ten do fu ko itame vraiment o tew mum o dol wi danga da mi semrof semrof itam andamo tew andamo biyo nga ande ko bi in ten garo at was pin ke tu at no bin atano bisit o wagna pin ke fop ko at no bin atana bisit wara itam o gor gor ta wo fero na koro na dol night o anna ya o ve yo waro nga itame o anni na yai o ke de kam gaun bisindit mi ko de baam wori mun o biyo nga to anni ne o ko de jegi mo ha rafe na ten do fi waju reso dam ten ne waju dam to na waju rof o biya nga jamo ñoy yi kaga dal de no ga na te du ko la in xator te ref manam lek lek wi na yoba ndokano o tew fok den jabuke ayoba bi si da ma or na nene da itam mbay o xalata ngan escarefeye jamono fa fak fofé xane it ngouta ci raya ca djeg donte koy mi na la yaayé gimi me adna ka subtuwa nda winé na subtuwa yam me djé na hatok na maga hata bondik to metam mud tok na itam bondiki maga mud taw de tangan fak ka makwangé blogong no bi kel fa of wala bi fa poté of ret xotine indet koy bokaga djegaté ke djeg na ndiki téré fuyé ga oki noxé numbu gir ta doyong o yegg ñin fogof est ce que itam imbaré etaqin sa holaga yamit kale lek lek riri mo fuga njoxo ñangum biñ oretma jeg kirone do mo nga ndamit kam la bondi kiye win riri mo fawna nga njoxo ñangum biñ alay nge xot ki te waxa go xot kin to yit mu kandong na fopitam xejna den sax ke da sen tok na ta ombe to njegata mi ta ref kaga uma refit kaga ma wina ñowin kon sa xola ga ñi matrikan kon itam eskay tolowe ma andona ye ko bi nga data nga bugir ba gara lay nge xey ke bugum o jemo det na waruna ñajit na wo fa kelfa bo wago fexey kaga sadik te na mojka memo la ngi rané jabi mit fop yo nga gara nga tejek na warona ñew ta fo tente fi xa kam bina no ada o tew chanson den fo kor fo du o tew chanson o koro chanson nda ke wago ngale ten do fi mayate a jiga koy bondik mi mayate ten do fi ten no bi fa podo wala no bi to korof parce que ana ke ten no ten do fi a vera to landik den moy bay njibate ten responsable ke parce que conséquence ke wago trim kamba berna digel mais mo wagalu ngal tin do fi otew waga mu waga do na xotit waga ga in roga fu katong futen to tarfo to ha ne waga xot u kaf kam en nun to ga xot to na mana amu ñu wag amu ñettu la ka jega problème te do fu koy otew ka raf chance parce que koy metaw na xaye bu ngal tin do fi rewandiki o leng se da te ndiki xot bi to koro mbala bi fa porto fulay retima a o jega mi ma yade parce que ataga ten fo hom betu no den fo ma tanga o to o fa fe waga bugu bala fa porte fe bugu mais bi yonga wanya ko bugu ndigilo to bi yonga buga nge o forcer anga nerti kuta jegna ten o fe titam kala kay bug im kam forcer el kam forcer el ken taw itam engagement ken jiga mayo ana jaba tren engagement wona gata mana o kor kot fa mbay kalom no bedne garbisi lay acha o ke bugum aliou alal adna fe itam ay xamayou parce que ko gara xaye min bay kalom garit bugo f we o tew xewo we da topang fo we topa rofe leng garit memi de kam min bay kalom kam bugo nya ngay kita et kala ten do fe hajala mo harofu fo hajegu to koy sa ko tew
rugbye ko koy asakala fuga ten nda koy makko kala e onana nyana na teo jeger na okor kola ne ya samu ya ko fuka to fukor ko jegna yirma de o yirma nga tewre ko dolnin e o yirma nga o tew xano dolnin taska yirma nga xano dolnin ten dofuye bu jegona xano fugin foten mera foto ki no xasa ko to bañna to tew xoro na dolu ambina jege ma jam kaga ara idara mo dara na de foten yo den dofuye bom vraiment jamano wendi ki kar jamano fa ne jamano wa comme la do non dikio rek mais ko itam mi jey ne watto non tan ma ga watta boye kere ina mi tabo ama xaja ko wi ne ko kan hot o ki do kin hot at khof o tanga at khof ko o ki do kin hot at khof nda de ne te wa hot to gen tan dofuye jox ret ali wa hot o tew bi to kor malay nga ret det kin no waxtan to ay tam ko di danga ale ke a mi de mu ba sa ala ya xama wala bu ya sa la ya xama te kim ta oñukur da de ke ndeke wi zalat nambi mayede lay me jege ko mo mayate mayete de ko fi una danaka ciono so bonta mayate mayate parce que mbette nge te no fagna do ñare atola on fuk afela ya tafaha ay akko ngare ko fogo la yakku ay akko ngare xana at galan ko en taw itam mayu ka ya ci moy tuwan legi lo yi roba nga koy parce que njabur kawlem la toujours njabur djegé na adna njabur djegé na adna da koy xoy an na te xet to roga fuko tok foten ñaari ko xota te no tew ta bo jarum fouf o xa an ne kam aslu xotta no ndigilo ken a djiga kaga ndigilo yi ken taxo tew mom dawrte o timole keyo dawrte nana mi vela la fo parce que ti gourna tioxtan ko tioxtan exemple nawo otes mena retum foten dakaro dane asrr bol bolo xobol simna fo xobol fop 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 continue rek nda ke bugo gala tin dofuye o kina lam tam parce que diwa fa o tew fa fa ale ko ro wag lay ka ga ref ndigil parce que kor wag cede o tem tiaxana passer anga ndigil to leg lay o to fa talay ngi nak mi lay ngoten te auto o de ki gaba tete sa bon anga bom bedne andin ko do debkel den drofuye taxnam lay ko den drofuye aliou fadjar fe garum chaque semaine am sutu le denga su brokit ka ga même lo ngay ma tok mi desay me gen ma kam fu do fu duri randi dan degiro am of wa bo fi ga ba dina 5 jours 3 jours ko balé ka ga auto waxe muñna photo ha ané ana ke tabugna den wagnu muñ ka ga ndiklo me al ko ro ané xoro ka mu reverna asto mu reverna promosino gestu korba waga afaga felanga na waga le oyke otew paro otew par sax mbay jege ak estax yo ona gestu rek xanoga ana gestu nga go onan gilwa nga onan parce que jamana fe diki ke xupta wi da yaqa xupu wi da ngay dana taref ndigil ayo la luta wag na rof aliou madame kamara simnan mo parti ding djouf ala ad meke tening passé tarwe ayo na mayu wi ne bugi ayo na par otew ha o dolna ko otew ko ke muttu na to lahum ten revie ba may qarit rabo jafra bodon waw o korof o wi nga na hat rek ala qala so no ko te mayu nda orit ngalo mohma o kino kidwe harte so galan kor ata kam lay xuxu po nga qarit te moñ ngo may probleme non non ka ka kal xolu lo bete waasom jamana fe dik te neuf jamana fa ande yu xesona wa ga jang ten lo so prophète parce que win wendiki roko sa namo ten sen okin kadomo adel tokin kadiban to kidala lang foke danga a fefe ten jafenu refeleng ndiki koy mbayo de tanga danaka rewwe de roko wasanam denangu pata xarit ko bisa ten okin no sax sax manam xotino miñ gartin ta dol woni dong sax bugato ngo hup o ande maga to ala faar ina rap o jaf i kaga fi nga na fi rek te nof kelo nga rek ndiki gartin no arrière fe rek o fi nga na fi rek galankora bisido a commencer aga galankora bisi dang parce que problème te do fiou fof yu mayo na xarit difficulté gar difficulté te do fiou xanu to yong mala o yon fokin teo ko ro xawna na mala o sem ro xawna na to koy ser kale ku gestu wona xanuga xanuga in xanuga taref ndigil taref may ko jiga may ko ande wo fof fof war wa ko romandike ande mi deke mi si dama me ke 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 waruf te do fiou rap o jaf rap o dun admete ga acha bof we bisi do nga korof arab hartof taref ndigil o fiyangan xana sobe ngno ko te mayu
ndaw bu ga nga yow ko yow ko ma ku gar na gar we xaar teso xaluma jafé jafé xaluma galan koor ami ña problème ta commencé problème ki xalamay ko koy ki da wax ka ané wara wago soralel jamano weddi ki karaf jamano fa dom na o ki no ki wara wago xofa ki no ki wara an te gacha fof parce que wi na ndiki ki roga an rek da ya taref ndigine ngari tiki mayate yone ngupu angara nga mi waji 48 na anjega nga data to ken fop provocateur wa gar wa gu jangan ko len kala mi yuxeso na rek wara wa gu jang lo so te okine aussi le yajjay ile dang andanake ten dofuye ko len nga la mi yawas ma ci bodi ke widem janga ten dofuye wi do ro nga wate on la janga den rek wa gar be ngor okoy mais on maîtrise nga den janga den amete gatcha bo may ten na adna ot kila go beta ko may kilometre taref ndigil parce que ki da waga garna waxa foge ka yakaran asu baten waum yakadiran xoxma yakana parce que ni keta wogna tena yakaran te defay waxo rectifier ten lo so tok jangaten lo so ban taxu adna on faga ten rek toujoursma ala jik ka o maîtrisant dans la vie ka jiga ten solo ndigil Sik FM baro passé ni fa par rapport yam ko ndigil mbay kalo malayan adna mbé tombé ta changa waru ref yam itam ñalo ñal la songo mais ka koro xala yo ngandiglo jamono fey def na was na changa xeb ba nga rek commencé janga winwe yam itam mbé tombé ga teno xa jang no nga la songas ga fog erona yak imba so ten yi fa par rapport fogolé adna ka waro fel moj tandol nir den taxa jega kana jega kam fe ka do ma lol adna lola adna lola no buna lola 88 628 89 90 88 628 89 90 88 628 28 28 88 628 28 28 28 bondi ko bus un fadid na Zik FM Zik FM info nun boya 0 euro fadka yo kan jala bax ko roxe ma di jeng yal jon war yal kam asil na sen tv joko jala bax o fok jon war e yon fok nan gilu keke ndakunum tweet jeng Jalla na duba wa Ata ta dena dak yo sa
Bella Makala, Ousmane Faye Ousou Ndiol. Kela makala Ousmane Faye Ousou Ndiol alayano immigration clandestine na def ndebandong ne nangata meke andeta gila sax ande fan itam no keref na souké xani sax yo xaka mom magolé la mita ken check itam ba bandonga xaga mbago yo kam saté fe yama we souga xox den kam fofu le pour amba dikté danga gila sax jol na kaga itam dirim wayo khafa do makka ne laytan mamen nyal leng adna muje dom tig ya diri mamof na balé lo yobef fof lay jangan tawaro mo fa yifa o mag fo ne ta fodna fof le fo ma lenga ander na mata day nakal taro waro yifa yobef na ta nyakino uni sum kam ken dom gupiran day itam file kel fa ke mbar na ngenu ndebandong ne danaka mojo jakla arefange fop itam ka hop na kamfa kabel na den kabel basil den fo mat na den nambu khana den nambu khana den mojo hala den ka sax muma genortena nan nen wage ñak yetanga immigration clandestine awalele ka wame arek lek lek ko gadda ciowin ata joke fo tele ke layten wini mbi ten plateau bota dawa o gol mi takol dakta dako wetchel kino kina dako numtuno activite o monte o mbaxtu ngaga yakane itam ndabandong na wande ta bondik da xej na mojo jak la fop itam kaga halate den awano lakas da mbag na mojo naxit sa tv da itam imbasten yi fa pa préfet pouvoir bonne opposition kino kin ko jegal sa pa pa ndabandong ne na ndeta gila sax ke don wer nanu ndigil manam be fet atak xolu ko la ñakaten xagnis den yam we def nan matne ka dalay ina bon def andok na ngeg yaakar ak ko nok taxna dango ci na den bu dangar ya gitam ma jegama andonaye ak bu dayo sa tefe
dina koy ndiglo mbage mbi fop itam da itam me def nañu opposition fi ala yaay anga da rogo ngarid no matne to ngara nga xan fop pa jag aspa ngaay den itam gaccu nga tanka ndawe no matne at ke pexey imame itam be sanu dandaw na dena moj ka ndoy war wende inamen jabi mo xeref nañu opposition la yaay jegam khalat jegam programme da bom joma wa ko fiin il faut kum garid tok matne ha ha ko etikan ya orefanu langole xeci wato daw fuy rew no ma gaben sate fe ngatika a ande itam por gor la xale ko fiato garafuliro garanga ka moj ka bato da xé mof na la yengem garangam fi anong garangam fi anong to mata fod na tawago ettinma ko hol wangani tam andi e damano on nonong yamo yal maletna o bayuma bay farastu ya ga sa dakh kina khalamtu a pax mbay kalom politik ne waro wago wagnel no falay fe fo ngasir fe fo agno xale day tama bakandel no ke andona ye ngirign no fa paref ka o kino kin koy tiaxana watandik la jofel itam kalom afrique ñaké ka ref na melne tedanga mojta saté fe senegal da kum ref ciowle o danaka o ñaata may men anum taxa ci ndamay men mbassanam no del mole day tam ret bo jega ci ro yaakar no saté fo may men kenit fo guma lam tadde taqin kino kino jegta alas no we adwana no we buguna adwana mbay kalom ko kum pexe ya wara jegta pexe wara jeg taru ndigil anda serer kalenge o kino gara nga ta chonga nyakit langang hanu tu hanu ju waganu gim nda kom ko lan ndik rek me ke taru na haye ali o kino kino andu ke sak to na mino kino kinto fo andu situation of da ko do voyage ya fokay bugna voyager kino kido alu situation of mais koy problème ten defuyé rok ten na ci ta ho an ina metta na tam ko sanga ko tar kama kay ngot ko sabab loi rek wallahi nda koy tam ki lo ndikite lo do fak da fa lay fe afrique ke rew ten xay no wa mbag na dam to kin xay fo wa an ne barba ko biten joxon exemple mara mo revero de media okay ñata personne na examine ama ya machallah machallah kaga exemple to jigaten way way may wax senegal maga mago bin parce que problème te def yo kino kin ko de tagano ko te lay amne parce que mede lay anu melne semaine kan andim nak wowe tan won la wé xay kalom wagen ma jigam am dab ngantin xay mais gar kim mené kam res karof kalom ni atim ko énorme ke retama amne ko lele ko tu wat ka wallahi waxerta parce que c'est kala nga okina te tanu nda ande akat ta ref ndigir waxerta nda dro en gat ka wa sa men asrof waxerta est-ce que o haga ret na a yek anga ke tabug na men est-ce que tel fo mo xana mo fo men anar tanar mof ke ya ta mof me ko itam okino ko ken law ken lo ngandik rek okino kidu adu situation wo andu itam ne sakto na asrof na me kelam na indum na aliou wi ne a jegaten may wa ne bandim leta o lenga di na rok ro no jafé jafé mbala o lay fo paran to kaga koy lo fi fop mbagul a jiga an ne koy ki da ñew tadin andul da lay kiran to koy problème te defu xaye ala ba nga koy no côté politicien parce que ça a jiga no win xay na saté fi ro gatim la den a jiga te danga to la lay sax ta politique am ya parce que adna mom ke lo nga dik yo rek okino kin fu ki ro ga sax tuna war sakit bodre domi adama o ananga metarum no o xeso na res ko tar kama nda koy problème te defu jiga koy tam wana biya torok soma tax to okin an kiran jiga nan dimle ta to kin an kiran am pagay ama yamen a jiga koy wa anay tamé den politiciens koy mom woné côté len mom kam classé aden a jiga ten fakh de a jiga fa teref kwa a jiga fa nda jiga wa anay tam bambien wat ge soxla wo bas bi do nga tiga soxlaw kaga ndiglo ba jege de no soxla xay mais ke election ke batida ay tele election ke batida ndew wi na mba da fo ndof na fop ngeen mom na fop ho an tane jega tane wana mo ko to la den tane bon balaw soxlaw den ha da ba den ndiglo mais apare nga tane soxla tane no tik ajuta ndiglo ndiglo han ndiglo to amaya ten am pagay ndiglo amaya ten to jege katela an na xaye pour win ten taw win ka mbaro mbago betakit den am bita akit den adet andek tivier okin banaxel bato naxel bato naxel wara wa ko de takin xof amina nga fogg kate no ngin oh aske ko problème tan do fi ajikaten may wa anay la ko ten fe defak emission sen tv la ya o ga ajikaba anay gokh ke den nga sambe nga ñema
den mo ñu at parce que problème te dafay do ki do ki do an xof lay digi do mi wéne mi mbay xay ci ke côté la ay Ibrahim Mbaye fi ki ne xam an xox sam la ngi ali wa gi dum parce que koy te ki no ki ken nga ta ki no ñogna o ki no ha wonu na waag do and ki no ki na andame waag ma day na ha ki no ki no an ko ki no ki andame waag wona day o ki waago na I kaga mi woos itam la xongo te fi de wax I to jamana fe digi kaaraf jamana fa ané aske ray den fo pouvoir watik politiciens ke den do watik den fo pouvoir watik ingeru mi weke ma la layo département ki djegge département va bay rokker djegge na zate va bay rokker kambida mo re ndam roka kambia watik koy first watik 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 genum no ketan la djegge mbay ko ané ki wa gënal lay ketan nam jala avant fadi da radio le ka djeg kel fa fa xoy xamam ref mbindum kéké law na lay ka gatalé dañ fa pawa fatik dañ na lay del mo le nek mé xaxew tay ndax festival andim xat wa del mo la ga da ko lay ka ga taxum jala dal ko sa num bor ke so bi da in me ko ha gurde mom bay xam mo on kam studio ke daga bom ka leer nda koy ka jegno o njirino inwe sa te fe mbor yokko yam lay ki me win yam ten imbogu daga tam fok en jega ken check to ande sa te fe ken xeman kan o kino kinne ina jega ta alas kino kini tam ande tanderum foro election injofa dan roga fi jam kam sa te fe polias ndor Zik FM Xane koy kam ga rek pour waxtan pour la jeunesse sénégalaise yam kay def artiste so nga ken xewa kam saxle do in xate ba no waxe in defu magu o fet baro sax saxle so ta jek na imbarku na osaki bo jama jek amban i yo ka politike ke na hain anja hasa i bo inye tanga inyo hora toke mbuse afata bo inum tayif i toto pata na pahula onyo kulu jik karimbel nutadik ohere ina men so abugo num tuit men ohe ref na men so abugo mat men fo ohe moser na ref men so abugo ref men so deng bene fop koy o kino kina den enter home adeta ker sa fejik ina ko pala Zik FM politik ni wat nan khate banaw xamayu wenjek ina atom anjala so anjek keda manyog na itam politika wat nan yam gasu kam no geret ona so andego tombi kiran nga ir musune nga gir musune nga tir musune politik awat nan so abisit ngistan kota bale kam ya kare politik okuna fiyan pur xeman sa xof tare fo ngirin minwe nda refe pur be ka na posof watan halal ke sa te famu am bogna andox no woten o waro jela la den ten ke da soxla na da xot na hopital na universite na dat no ñow na por aeroport no ndula ako ngay nak ne mbal no mag fo la kas fo la kas ndiki koy kene fop fone ci no fe afodna iska ajarata we soxla una angi tanga ay ñoxora ande bra ak kacc angi fra ak xox iska ajarata we def na no parti au pouvoir alle ya yo in ka dem bikker na ka dem bagger na fu ka refel ndigil iska ajarata je ne sais we mbok na no parti au pouvoir anjas no rafo opposition fe apetrayo ambendrayo asofandra anewandira dole andetra no fan pura yakir wala bok dambe gra kasofandra
kaga mat intérêt général wala intérêt personnel ha ha kaso kay né o tuba balé tuna rek un politicien ne peut devenir millionnaire à moins qu'il soit voleur na o xena politika Sik FM so aday no keta tegna afañu tuk ke fa pambogna no ndigil kaga waré visite ki tior néné bo xagniss asama tel boy abaxwaté kon nak a jikaté laxas na xam fé bo na tax fop am bokké ya ga bo o wé defu no mat né am barké tak na paax di dañalta fo xolal fé fop am bokna so itam da andé so a ñabé mat ka faga am ban i yob ba politicien ké na haali anja hasa it o inye tanga inyo hora toke muse afata bo inum tayif inno topa tata pa hula Sik FM Dakar o we def na na parti opposition so am bugo sax sax la ko fet mbare on def win djuber win fitna bo mbare angoya je ne sais na ñok bo win añaka ke tan gis ben ande ta sax ba alaye kat sa kat sa wala budé sa yay djuba même nous paré anga pour ngon yam den den mat paré angon yam do xati den bokké nañu bala num paré o ñap da yak ñu waranu saxlé yam ino fa ko bëggu saxlé so andot wa nga o fét amu ñu ngéss wéndé inamel ñiki koy kam na tam Sik FM ndax ñu ndakora politicien ke am barno ranun aya kana ñu challel ak taxat bo ñu biata ke dine fenu afay tanu ñen xama ngasir menir mbanir yaqit ngu ngajo Sik FM Dakar mbari folatas folatas Afa dabo inum tayif toto patata pa hula So afiengan koi Victorias Mkheda owe sakna matne Kheda Sik FM Kheda kilifa gineke Kheda la jeunesse sénégalaise Ina fok imbakhtan Victorias Ndior Fonanor alayan no politicien ke di maromba sen yifa paxa pax itam dama fela nga rogo yalla 25 février 2024 roga nga ci ta jam no election présidentielle i ndiofu ya gi tam ne touba balay tam mo sensibiliser ke def na jeunesse fe def ndebandong ne dama so yifa paxa pax itam to ande sate fitna wa gi rano xeman bon nak ya gi tam imba so ten yifa pax bon tax fop am bokel ngeno senegal ho adwan na men win we ngay nun dama ko na fudu kamen wi dana mbud ni kan so xolal fi agi ta ño xala waga ñak so itam qasir na don te koy wage ñak anjabe nga ba got mata wag na taxit fitna jeg am ban i yob ba politique ko huna xeb lang pour ño xoranin mbit ta cholong ko no xala yo ngereti attaquer bin diw leti bo an xabe ma ndefu Alis ko ya waga daxte da nga adna wala soxla adna nda wage jiko ñiss Daa wo fe nde bandong parti ga jaranong xane So am bugo sax Abdel Khalis fa warna wago tax Bare ko ndef ko song kambin nokin win fitna ni to yakka o jegel nokin Oya jeunesse ti xalaato ñi sof ne ñop do ande riri mof itam ya da ngarto nga tok adna a joklu wono wala kas ya karno wala kas kat sa da referno ululel yaqa wala kudé sa yaay juwa même nous para anga pour ngon yam den den ma do xana xeb lang pour ret yaqik do xam yi den da nga fata jegna wala num ba wa gorab dong ta profi ik pa xer saxle ya war ngo jarano sadakino ko ta xo xof dox na rog jallik no jom fofu la fo fayda bo wa go jeg te da nga faga bo te dil baslof mo jariri mof la jeunesse sénégalaise ndax ñu d'accord politicien ke
yagok imba so ten yi fa bax 23h14 naga fat no rel na keur ma sar wi na bax otew ma ko xam madame camarade ning diouf ba yare jam ngir wonam pasil ne kadam bagen dan roga fi anum jam ma bax yes nu rawal mbegan no rel na keur ma sar ba yare jam ya boy wi mbok na na parti op dan itam roga min nga pam ina bax abe jayo itam ongir ñu ko ma din no barke rog fu otul leer ani wandira dole digen wa basil na nde ba ci ndes mbay gita ba nu yare jam wala bok dambe da so dalu di la ñaanal bu baakha baax fu Touba sedd sa grand Abdoulaye Fay ton Bernard Ngor Ndjay dan itam lanka nga yow xem Abou Doko ne peut devenir million koro sando ko xena njaga ñaaw itam lanka njaga ñaaw Abou Doko na politika so wene itam wene sop na ma foyo sop bi dan non den dero ngay dan non fop proga fu kata do no bay no kenu mbassna aci ñu dangu panun xayeng itam ku mos ina refay yeena no den ya nu ñoo wa dan roga ci aden madame motat nituna itam bu na tax fop am bu kenn serigne fay ma ngi lay jaar bu werte wor kilifa ci ci diwanu jam gan wala bok ci diwanu petit mbaw delu di sakku ñaan sa suné xolal fay fop am bu na astu juuf juuf ndeer xel na jam gan yaare jam mu ci gënes matka wonam xato ko raxemi mama martin juuf ngal ne komiko ba yaare jam ya boy anja hansa ndur na komiko di wonam mbat photo ko lami ko ndala bax jam fo nu fadam jom fu suram fad no gel ne tiaroy mojna mat wi na pa ko ci genes daba wad tam o fog maran opposition so am bu ko sax mi wad no gel ne yofonde bu mo def wi djuber madame djouf wi joko ndala bax jam fo non mbare angoya jeunesse ne ñok bo wi aña tak siru ñing alias ibra xemene no gel ne dali for ba yare jam sa tak sa di wana mu ci gen ino xaar ami ñing Fatou Mata Sar ba yare jam madame tin wona ma bax mama ay tat mama ay satou samb dan rogo yalla miñ nong pam in ya boy boy tam mo fogg noy na xeb ko la starté da nga fa no barke ro fo tout lèr fogg ko saxlé do ko res so ando do nga o fait bébé mohammed tin dan rogo fi ngo mak tiné mak adna itam digi koy wa to ngiri la jeunesse malgré li mu wa fo ino fop ndax barke no turando politicien ke rel na wokam yam président pap sek fop jal ki jeg nu yare jam ak tax ak bo la chéri xami ay kurandu afay tam ay sa tundu min xama ngasir ci mi tam o chéri de bola ju mandour mbagnir wale fami cheikh ndour ko res yu mbagnes mbanu yare jam la roga fene nu jam mbari fo la tas dakar yam mansir wa mi françois ndjay min fitna moise biram ndour bo mbare papa ndour michel ndour ne ñop wana mo chéri la ni mari ndour fo bébé la wala bok mari djouf fo bébé la ba ale ayé dal ne grand yo tay soxna gayu ci gen so budé sa yay djouba wana mo ci gen so semres djouf itam axé no dal ne grand yo dem te 21 na parcel la seni yam paul fay do xat yi den yalo jare wala fo gro fa nge khassid bi kol lu mbare yare jam joko ndjala bax jam fo nun ya fay ko sax ma gana cité aliou sow la golf ba yare jam wende ina mel fok bataro fok nyaxar am tanun la jeunesse sénégalaise ndax mu ndako non xel na jaax jamon de bes abdoulaye ndjay ba yare jam koropa wonam pasil ne fo chéri le ini bo ci gen ini tam afay tanu fatou ndjay madame diouf joko ndjala bax pasil ne ngasir menir mbagnir wula ndjay non xel na mbambilo yare jam koropa nga jor wona ma pa ko chéri le ini tening diouf ko ngor ke ref tona mené fop bu ma fait taxi man aéroport international Blaise Diagne ngi lay siar bu werté wor kilifa gi siaral ñu bu baaxa baax itam njabot gi mbare ko def di nuyu walé sa mbokk taxi man yi ta la fay taxi man DK 7926R ne ñok ngi lay siar bu baaxa baax andi ta sax ba ale non itam ki di bas ngom itam taxi man 0989S
lay sar bu werté wor kilifa gi yam den du lay ndaw itam taxi man la DK 2955 U ñe sama way lañu ma ngi len di sar bu werté wor di ñaanal taxi man yi baye xel jamono ji Zik FM yépp jam il faut ko bëgg sar lé fa melni taxi man yi dañuy baye xel Zik FM Dakar 89.7 la sédé na né ñu paré émission bu may ñibi fekk taxi man bi di baye xel Zik FM muy mbékté bu baaxa baax ci ñun yalla défal jamm ci kaw télé bi itam may leen xéewal bu ngeen yobbu seeni kër ñun yaata té di néfé ñun afañ daamu ñen xama Bab Théophile Diokel Fay ay magana aéroport international Blaise Diagne bañi wana ma bax jigen wa maga no ngel na yof nga jor fo ko ngoy pofin mbay ndofo ngor fo la ta joko njala bax jam fo nun afa da bo inum tayfi toto patata pa fula so afia ngan koy mikolias un keda o esak na matne keda Oui, maintenant, 3h20. Sois voleur. Bay kaloma jotanga fo fogola. Politika. Da koy te ning fay inortina ay defon waxtan le bo ingiru yo fogolé. Koy tambe tambe kay mborom ba sadé ni fi wa paxi tamama di jeng fe garna de tida in khator no radio lé. Sama den fog jonwar. Abax wa sul basar. Kon nak yef saret no salifu ndong maga no ngel na jigen sor. Ambukel. Ya ga bob. Ak mbay kalom xajong fo fogolé. Ngiru fo fok bentali aja fok kalom fok bentali fok kalom aja simna fok senegal fop wa sanam wetchama abdoulay sarou ndajiri irwan abdoulay sar woro cheikh ndjay itam na bentali waaw fo xeke sidibe sidibe dawla sidibe dawla sidibe premier auditeur waaw nga premier ñu lay siar bu bax kilifa dawla sidibe waaw borom saxaw aja xirwa ma dina pax xirwa ma ben waxtu feke itam an nay rek way nan gilwayin mu ki deruf na rek isim nang gono fo si mangolof simna itam auditeur auditrice ke fop Zik FM simna itam ané vraiment comme ne lay tanon dik rek attaque simana rem wena ndjala yengolé fop vraiment waxtu féké anan gilwayn ablay simnanum séni simnanum itam simna ablay ñangal galangé simna sé ta simna cheikh la den séni tam simnanum séni kalom simnam ngorké fop magabet kay tam simna fok kalom la ngan lay bafay kalom do fan kalom bi ñena félan xay koy itam araf le 8 janvier Ravitam anniversaire 8 janvier natif di 8 janvier hayitam aliou on sait kan koy vraiment au kines yones arbo xane vraiment miñam foten tarafitam ablay ñaña ablay ñaña agen sante fi marfa fako esta ken waxe espagne avogit na fan sekrem bay kalam taraw kino xana ko vraiment au kines o miñu xa miñtu mayo ravitam fan ce ordinateur tenas weta mai sweta anniversaire xaye xaye jegu natif di 8 o 8 janvier mela ne kouta bug na ten anoun ya sam kouta jeg kay tam o do adou ten amin ta fe ten hakit xam ak tayon fo wut amin ya rabbi vraiment itam olem la tousu rek ayon ndiki ka jafign refokine ndiki hakit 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 a jafign a jamano fe parce que jamano fe ndiki bom kero an rek adeyan mais vraiment ten o kinso mere sim nana pa ziara na pa itam la itam ya sam tati dem bo xatanum ambetan amin ya rabbi ambetan vraiment aliou ten xay rek ta ga petite ka tarafit ablay ñaña ablay ñaña ablay jodane idan ablay ñaña marfa fa ko genu mais sa ke ko espagne vraiment itam rofo kino an okino pao rofo kines ko kino an vraiment miña fami simna fok mar fop dout satuin dout fayin fop simna maden simna itam ndunale o langa ndale ko ño jor bo fayako atay simna madi jien fe gino me ndiki madi jien ane vraiment itam madi jien okino paro kino boro machallah okino boro to kino parce que problème là toujours rek okin so baro no jalan to yatan kiran parce que tamen isobun nda ko ya ingarna bo haye hirani da nga asoba in men rek hanu gatalo kit conseil a ro kino pa on est vraiment itam to den wo itam anjala chalé ci gusolo parce que ko itam indofu no am micro la ya naga technicien ko cameraman ke anjiga solo do chalé ke et vraiment din mom mention spécial simna ko yalmina par président bougane ga approm cede anok maga arxemes fe dakuy dina fe def ak anda ten tourner umfo aliou sar l'ancien ministre du commerce journa kom ye elemane garna pour tawaro monter in tenota yegne amboyale ma ansu ñang sil mago tanu da yakhani in mi foteno mo fu kene ke salle de production fe
bo tamonté élément né bo jut asago khad donc kaga rek pour mojo cede noké ola yam xinawa ano xajma dox ni la ka saret da ya xane ka genu ta donte koy jega am boy no dar dar né mi ya xane ak gen wama ba jalin bo tayut tasago gadu sa ko masago ñaji kala kon itam o kino pogum lo kino pogum kalon lay nandi ko kino pogum tellement vraiment o kin mom c'est le kale o kin ko andatik waktik ko fi kino o kin waga ad ki waro ga ko fi kino mais tena anda ki tvarna mais o xofi ya ten do fiye mention spécial ko tabou dalti la non ya sama yalla fiye noten amin magot ka sibi tam fan secret bay kalom sibna den kelifa ka to ko lamine salin yum bañ ten ngin sibna itam saynabu sen madame ñani sibna ousmane diayou ngarin wone vraiment dokki de ligne fobe anay koy aliou tam vraiment ka ndiema ndok to bakke ndaw wallahi ligne te def kaga ligne mayuten kan do wandika imbas no adin haqa pa apa imba ngan muy mom na menen o kino kin mu kinaruna hay ngal bonno simno simna ko yaman nga yoxem me kay itam jallo te bisi dam di ke ndokor simnanum simna walin fop simna itam man ta simna ma ayum di bor simna fuko nga yoxem fop simna itam vraiment we ané waxtu feké we nan gilwayin mukki da wak na ref rek nan gilwayin simna Ousmane Diayou ngane simna fuko bentali fal jañin satuyin simna astuin fop ci ngaje o leng kou rasen bou mayit mukki da wak na ref rek nan gilwayin simna parce que c'est calé ko li ma nga rek wa ga djumbala mo tit kilo mais simna fuko Senegal fop ngaje o leng we nan jala yo ngole we anay vraiment we tam no pin ke we anay tam vraiment we tam amo fa ataya nan gilwa zik fm mukki da wak na ref rek simna Ali Badra Dieff fa mbay kalo ma ngara bo mo simna no gono fo simna wol simna fuko Senegal fop fop ngaje leng Zik FM. Wanda we modan yam seri, bini di bato telefonam, mari ngi jiruarete. Silva,
Nande yai sambu yai da silfa Angi jiru arepen tir sar mujajirama sheri kam xeyñes gari yungatam dawai la tanam tirinne wa butanam yeñes angi bare te way ay chadani tan koy mbolem bi andone ye borden awagilla sa tango da den lolo mbaxtun reke bay kalom waxe la yan xator Je suis un natif le 8 janvier. Je suis un fait de la royal. Je suis un café à minuit fada. Je suis un fête le 9 janvier. Je suis un anniversaire. Je suis un fête de la Je suis un fête de la royal. Je suis un fête de la royal. Je suis un fête anniversaire. Je suis un fête de la royal. Je suis un fête de la royal. Server ne algi amu jom message am na telephone lay akoy ta bo xij ala digil ka bu sax capture appel que tu envoyé en tout cas une embrasse no a part a part a part a part vraiment wa bu bel mom len defandika appel que dama trop mais koy machine rek namul neene ngay kaga yone embrasse wa tena part en tout cas profite toi aussi ngadana nan atening diouf fane bogo yal afi inomat so itam ku ta wat nanu on jirign également xedante jirigna in a jirigna turunduma jirign pasil ne fop ñun e to itam roga fi ina mak ta refanone manam xana roy ci ko mayu kalel koy kam nanam winela yaaye e turando ka xota ci ko beta dak naga yo
jëzël la yaa kon koy roga faaxa en tout cas fop ba wagee layel nda dal xou do ñiss oud fo bal in wi xajana no ten in basil ne yaum ba basil ne fop pour ndo fop ay xajana xedan rogo yal afi ino mak nda itam mbolem bi ta fop kina besane o fet fop itam rogo yal fi aden mak ak gaya den a barke ina den to itam ku da mbat nañu jiriñ inshallah basil ne fop ma dino le nga fañu gutin kalom wa daga yo kaga paro taraf anniversaire tene djouf djeng agabi ino wallahi ina ñana nan rek ya sam bo yalla ko fi ino mak amin ya rabbi indetit bo jamu njir ñum amin amin ya sam ta fete na fetan bo xatan ma nga mbete in amin ya rabbi vraiment ah wa gu ngala te ndawuye turando umnde kino paro bay ma sha Allah kino paro ko mom vraiment ne seret kalenge aleu de nega durando robe chan en tahuro be pulga ambay rek kam gem tino ten ah il faut det detin ya mana ko to ten dina la ya na ko jirob nyaari ci ko ci ko betu ik en do fi rek vraiment itam ana jiga ten solo tahu dal il la ne joyeux anniversaire ya sam ta fete hakki xamayu amin ya rabbi ya sam ta fete hakki xamayu ngati tam bo nyaawo jir ñum amin ino fop e fop ñamu jinn waga bi ino wallahi ndaysan e waga bi ino le 19 janvier vraiment itam e simna aturando uma pa simna wo fi angora aliou kene dafo colorer kene dafo ayone wallahi ndaysan parce que koy e tiana passé anga c'est le calé hune tonga bi a singo tew a singo kol waga waga tan waga e okinfo a jant rang dara na aduna to kaga ka jigna solo yo turando rofe tiahan on koy vraiment itam e ngaña nang itam ñana madame kamara e ñana na itam vraiment at liñ djou fa deb fe no anniversaire te no fête ta fête an xaki dama tay tam ba rab danun min ya rab tay fop fop pa ñamu njir ñum fop imadin inshallah tawat nanu njirign dan roga fokat na in ko lenga fañu gutin itam ino fop lenga fañu gutin koy matalay kele tening fonde baxa mu dela doloka wallahi mbaya ko mo ga ciosan serer Nyoyisam ye ka gim ciosan de ah madam ka ba no no giman tro ki ten ciosan de serero aleu gi jege jal ni na ciosanum taref ndigil to ka jigna solo yo o kir mo kerfo na o giman fonkin bugin taref ndigil fayu jeg ten complexe do fi ciosan ciosan do fi tiaxan wallahi ndigilo tiaxan wallahi ndigilo ka ko andane ko ga ndey san leg leg itam jaaku ga miña dakar ba saxato ñew dubab andegna da ñew tatana no dal da ciosan ne na ngate adna de na pax ene koy ka fogg no kena taxare ko ki no xew bo we tia ciosan kon itam ki jege ka jol na ciosan ne fat imojo sadaki no fex na pax pax Ayo, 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 ayo,
Tir Sar Seri Kam Khenya Yal numéro 0407 Jokanjala par nos messages ne Baganga mo faxit gonde rek Yal ka jol na ci san serer La Tir Fay Nguran ne la yaan ko to xoyte nan taref ciosan serer xana in wa geno xoyte ciosan serer sikke fem ya ti dan xoyte ciosan serer ya ti dan bel tuna xoyam ciosan serer jamri tuna xoyam ciosan serer ya ti dan xoyte ciosan xoyte ciosan serer Mbaysen principe dans pas Mbaysen polo Mbaysen vraiment teno tanke ko djemar ko liñ newe pour ta daw rek problème merci dans pas émission est vraiment ya ta démarre na bodik Mbaysen photographe ya émission a commencé na bo xaye vraiment na ngay tardan ben talirofu acha sim dans pas sim na fok polo Mbaysen sima bekay mbayit fop sim na bab dawdou djouf yi manay tam na def leng fm sim na bañik laxarine fop vraiment ya lay émission commencé na bo xaye na ngay tardan da ko même la toujours rek parfois itam kande mandok sax mais pour ndaw problème rafa yi problème machine rafa rek djeglu wat na ci isib na fop ngadje wolen lay ndigilo so men jabar wadi bore jagaro fujan samlo jan khaba bayo jan Fortanume, ma fortanume, tu sanseré fortanume.
tir fay no ciosan serer day morowa ya ngete na gara geno meten inje ko fatti ngimin damin to mbugin dam koy mako hala yoguye okin de duple anditel du sangan xanomo kam gendof jege ka jol na ciosan serer pol fay ya bok imbaro damina pa pa ko njal nuno fop nu ñaan ke tam rogo yal ajabin ko kat na ino fop itam fop imma do njirño re kon ro ko tu leer sey morawa wa hore ko sana lo rapte wa hore la tir fay ni bad kanon kalna som do ba dam ya don fo sam roga yirmin mam yande ko du sen may di ka faxil mojun may ka ga ref ndigil may do ba dam ya jerejef grand chimer job ci zik fm ma ko le may do ba dam jerejef fati ci deglu bi ñu ngi lay ñaanal jamm bu baakha ba ya ndare yo may do ba dam ya ndiglu ma ko le may do ba dam ya ndiglu kur mari yo may do ba dam ya ndiglu ma ko le may do ba dam ya ndiglu Ya ndare yo jogo ji yesengor ndiglo Sike fena Ya ndare yo wole man vaya kandiglo Makwale may do bada moja ndiglo Mad man o may do bada moja ndiglo Makwale may do bada moja ndiglo Mad biram jo may do bada moja ndiglo Makwale may do bada moja Mambiram jobram yo hozan genyob jub ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Mambiram jo ten kurasan genyob jub ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Kor maye yo may do bada moja ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Mamse mojo may do bada moja ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Mamse mojo hote nya yo kandu vin ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Mamse mojo ka bay fatela rir ju ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Mamse mojo honde bo ngana har ju ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Mamse mojo ka garatela rir ju ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Qariya la ju hala gadu ganya me ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Qariya la ju hala gadu ganya me ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Qariya la ju kasin galo la gar ju ndiglo makwale may do bada moja ndiglo Ajizel be ju ho ajizel be lo la ndiglo Sikefem Dakar may do bada moja ndiglo Mayo may gorom jengure ndiglo makwale may do bada moja ndiglo ajisel be yo igarati la re ndiglo makwale may do bada moja ndiglo ajisel be yo kagarati la re ndiglo makwale may do bada moja ndiglo ani bolom yo bugaru le ndiglo Makwale may do bada moja ndiglo Ami kole kende la de ganar wal ndiglo Makwale may do bada moja ndiglo Ami kole wal onjo ko penda yasin ndiglo Makwale may do bada moja ndiglo Mam kuma bayo to manyap ta jokul ndiglo Makwale may do bada moja ndiglo Mam kuma bayo ndo koro ge matyo ndiglo Makwale may do bada moja ndiglo Yai fatu yu hondano ngana san mon
ndigo magwale maino bana Zik FM Dakar Mankuba jeno masamba ndamba ndigo magwale maino bana moja ndigo Mankuba jeri ainu na duve zanja ndigo magwale maino bana moja ndigo Mankuba jeno lebongana azir ndigo magwale maino bana moja dabajelo dabande ko du sen len wal ndiglo xedan lanka sombu abudin adamo ndiglo ame kole jende la de ganar bon la ñuf katerne no ciosan serer mayno bana mo ndiglo ame kole walo ñoko benda yasin ndiglo magwale taxum la ya mbeto mbete weke maram ba gum ya mbastel yi fa pax pax itam magwale ngoxo osar de na pax no ciosan serer roga sede an Dabajelo asal makor ngelo na itam magwa sarum no ciosan serer dabajelo mbay njay Zik FM ho sarum no ciosan serer kimitam kel fango yal ngin ngor no ciosan serer salmon fay Zik FM Dakar Yeah.
Mbaye Ndiaye pour Salmon. Célestine, Aïssatou, Emeline Dolphé, Catherine Diouf, Delphine Bonny, Gabi, Madame Aïté. 23h55 minutes. Gaje guana yaqa emission dala ya me ndaysan dona ki malete ning fe inortina ane ci irangoten bo odontin am sañ angano ciet namoten ke fel na nun som ge ku in men no cho san sere kan jala pax yal bin inen gi loxin jovel mbotsar ay ca bog yal mbin te xene ke kam ñew kam jamano Zik FM Dakar Kamunyo kamu jamano awara laitel batima E kamunyo kam jamano awara laitel batima Te kamunyo fop jagerna alayangi alayangan di andan fop kono movanga itlayatan kili awagare mai falainda oma kalai lai layatu rehe mai falainde ngorka ka osoganga heuda heulong to osiwanga itlasisan orevanga ndol tambuinorang ojeganga alao itayawang Anjiri wato ambo tanga Ande nuto lo fambasare Mofa mamo jaya alatan Koyif sagot ya ya boyo Kaat nasukuto ngiwin wayo Ayon fungari dado ya tua War e war muko ganit nene Oh chingi jamano War e war muko watit nene ufop genu yona ndeisan adina koi kate nange wagra kohesa heste iyonge ngene e kamonyo kam jamano awara laite batima dimle irindik lo matudo Zik FM dimle kamso Wetan no wanel keke kam 58 minutes makata koyo asor asona ref kerna bo cey wasnuwa pari tam yal bin na rek melam ti taxamona tam makas itam waxtu fa fagat leg itam no waxtu injala ginyawe cho aw inge noxte da fela nga rogo yalla mbuktu no som imbiti ka basio basme yo nanga fokin ne ayo yawa bay kalom Keki tufa fati fati embarkata aso andi no hakanda hof kanya aso na ref kerna go cey a ja waxtu rek injalta waxtu fe oy fagata magay nit karek simin fop simna pap sen ko liñ badu yin fop wadu win yoro cheikh ndogin digal simna babu ndogin simna ofok sop ñaxar fop simna osas magare bu fete bak simna mo fok senegal fop ali simna ana vraiment wonje mandok Abdoulaye Sarr yalla ndeyri acca isim na parte no mbass ma dina parte chak lundi ana rokida je barok baxit wage daw to ana mayuten nda koy tam mbass ma rek ande problème ma si na ba serveur vero pas serveur vero pas nda koy une mbass waxa ka pa parce que ko ki do mom waxe ane waxe la tap go rokid mom nan gilo ha dayte nan gila ndaka go rokid mom yalla deglu ndab do taw vraiment isim na fop mukki na wak na ref rek nan gilway isim nan lay tay emission le télé le nu ndaman rek télévision fe alo en lay saki tam arxem sarfa a partir de 10h na sen tv ali isim na fogo le fop mukki na wak na rek isim nan ngodo fo sima ngolof lim na rek djumbala ñako motit mais isim na fogo senegal fop nga jew len joka njal o yeng jam moy tok yon jaxaso rande Zero minutes.
29 secondes. Nyalla Kassarok, encore une fois, joyeux anniversaire, Kening Diouf Cheng. Koudoni Sowod Fobal, Jam Moutianel. Rindo Kobo Basil Neyo Fop. Oga fi ngoma ko mak dine ko mak adne itam ko wato njirign dina fop ima din yidim wa basil na rondo fa mad fop mof itam bota mura ngore tambin no korof da itam e mof itam bota in wa agara watni da wat nona njirign itam dan ta fog no wana mad kan dina fop e mbog no wena mad kan barke rok fo tuler da na itam fop we andona ye 9 janvier ko anniversaire den ko rotewo ma ko njaajo dan doga fien fop ke mojna na den jadi na wuro nyis ha cha jaha ma ko ata mojo min na den men awetanu kino kino buntu xewalum itam tamalina mal pasilum bolé mo humud ma def na ha bay den barke rok fo tuler yak boko fogole nana nga kené andé asora fada ya koy asor na ref kerna bo cey do émission kam pasil me kena Zik FM 89.7 yono guten fonde bandoga sinik Aliou Badara Dieng fo mbay kalom kidim fop koy was no paakha paakh itam we ngoyit na tondawe ñako ten xaterem den tu gid ma fogole nan gil wogna fela nga rogo yal bu tening fe na gara fe dan rogo yalla mad norna in amuc la in no pay saytane o pexey kanu fagn wa gayo ki no kin inta kon ket men na jam do le nga fagnu gutin ok fe an nake mojna no padum fe danu ki no kin na in fe yanen ke mojna no tan a mojno paslum itam jam fu xi walu fogole bu tening nga gara fela nga rogo yal 22h30 01 na Zik FM 89.7 alhamdulillah Zik FM. Zik FM. Zik FM, Dakar.